bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa radiyallahu an shaykhi tijaani wa man bihi tawassala min qaasin wa min daani wa an abil hasan ash-shariif Sakho Ali xalifati cheikh fi sirrin wa ilaani. ñu ngi fas yéene ànd ak yéen mbokk yu teddi tàbbi ci suñu ñaar fukkeelu darsu ak ñett ci taaliq bi ñuy jëm ci téere bu mag bi di jawahirul maani wa bulughul amani fi faydi sayyidi abil abbaas tijaani radiyallahu anhu wa anna bihi amin di téereb al-allaamatu al-aarifu billah sayyidi ali harazim bin al-arabi barrada al-faasi qaddasa allahu sirrahu wa radiya anhu wa anna bihi amin. gannaaw bu nu ñu tuddalee dajeb cheikh sayidi ahmad tijaani radiallahu anhu ak waliyu bim njëkka dajeel muy sayidi tayyib bin muhammad bin abdillahi bin ibrahim alyamlahi alalami tuddal ñu dajeek cheikh sayidi ahmad tijaani radiallahu anhu ak sayidi muhammad bin alxasan alwanjali tuddal ñu dajeem ak sayidi abdullah bin sayidi alarbi bin sayidi alarabi bin ahmad bin muhammad almadcuwi bin abdillahi min awlaadi maan al andalusi tuddal ñuy jàppam tariqa cheikh sayidi abdul qadir al jilani ala yadi man kaana yulaqinu tariqatahu anadak radiyallahu anhum ajmain mu wax ñu ne gannaaw bum ko jàppee ab diir rek la ko ba thumma topp gannaaw ga axada tariqata nasiriya jàpp na tariqa annasiriya nga xam ne banqaas la ci tariqa alchadaliya mu jàpp ko nag ala alwaliyi saalix ci waliyu bu baax ba abi abdillahi baayi abdillah sayidi muhammad la tudd bini abdillah attuzani borom jaamic muy sayidi bin mishri rahmatullahi alayhi wa qaddasa sirrahu yokku na ca ne an sayidi muhammad ibni abdillahi tuzani wa huwa an abi mu ne sayidi muhammad moom mu jëlee na ci baayam sayidi abdullah baayam jëlee ci baay tëxam sayidi muhammad baay tëxam jëlee ci sayidi ahmad ibni muhammad ibni nasir mu ne lu jiitu loolu jëlee na ci jël na tariqa sayidi muhammad ibn nasir mi an sayidi alxasan alyuusi wa sayidi alxasan jëlee ci sayidi muhammad ibn nasir moom muhammad ibn nasir jëlee ci sayidi abdillahi ibn xusayn moom mu jëlee ci sayidi alghazi moom mu jëlee ci sayidi ali bin abdillah moom mu jëlee ci seyxi shuyuuxi sëriñu soosee sayidi ahmad bin yusuf sëriñu sëriñ si dañ ko doon dàkkantale waaye xam naa booba cheikh tidiane di ko gudd radiallahu taala anhu ndax mooy sëriñu sëriñ si alal itlaq wax naa ne banqaas la ci chadaliya ki nga xam ne moo ko taxawal moom la ñuy tuddee muhammad bin nasir ad-dar'i abu abdillah muhammad bin muhammad
ibn Muhammad ibn al Xuseyn ibn Nasir, ñu gën koo xamee ibn Nasir. moom mi ngi fi jógee atum 1603, maanaam ci la juddu, ngeen baal ma, 1603 jógee fi 1674, 1603 jógee fi 1674 ci juddu Seyduna Isa, muy tolloog 1085 1085 ci gannaaw gàddaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam. am na tawasul bu siiw bu ñu tuddee addu'a an nasiri, nga xam ne ñooñ Faas Jaasi ibnu Nasir lañ koy tuddee, Sayf ibnu Nasir. ku yéeme woon la. wax nañ ne bu dul woon ak ñett xam-xam dagg ci maghrib ci 11e siècle gàddaay yonentu sallallahu alayhi wa sallam, ndax fitna yu bari ya fa feeñ. ñu ne Muhammad ibn Nasir bii ca Dir'a, ak Muhammad ibn Abi Bakr ad-Dilaa'i ca Dila, ak Seydi Abdul Qadir al-Fasi. yéen ñiy jàng téere luga yi di ngeen jàng téere boobu ñoo tuddee Naylul Amani. góor gi di Seyd al Hasan al Yuusi taalif ko, di ci tagg sëriñam bi arrij bi munharijil hidaabil wurrati, arrij bi munharijil hidaabil wurrati, bayna lisaabi wa bayna dhaatil armati. ca biir téere ba danga fa fekk muy wax qul lil muqilli min addirayati wattuqa almin bi dirata laa aba laki turfadi. góor gi la ciy tagg muy Seydi Muhammad ibn Nasir bi nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu terangaaleen na ko jàpp tariqam, terangaaleen na ko jàpp tariqam. téere bu doy waar bu rafet, harij bi munharijil hidaabil wurrati bayna lisaabi wa bayna dhaatil armadi. ndeysaan. te wax nañ ne ku naqadi xel la woon, waaye yàlla xëy rek ubbi ko pour wax la ne la yëf yi du neex xel ak naqadi xel, waaye yitte la. yitte boo amee yitte yàlla tawfiqal la, loo bëgg daa ko am. ndax ki leen ni ñu waxee ne noonu la naqade woon xel muy Seydi Abu Ali al Hasan al Yuusi, taalif téere bu nga xam ne wër na àdduna. ku bëggati xam-xamu luga ñu ne la fokk nga jàng ko. arrij bi munharijil hidaabil wurrati bayna lisaabi wa bayna dhaatil armadi wa ajiz min aljizci alladi bixadiitihi ajdaathu asdaai alcashiri lhummati. téere bu rafet ndeysaan, téere bu rafet. yàlla nañu leen yàlla fayal yiw, yàlla nañu leen yàlla fayal yiw, yàlla nañu leen yàlla fayal yiw. wax nañ ne Cheikh Tidiane moom la sëñ bi wax ni jàpp na tariqa boobule nga xam ne boo ko toppee ca Seydi Abul Hasan Achadili lay dellu. radiyallahu taala anhum ajmain. ndeysaan. Cheikh Tidiane ca jaaruwaay ba la jaar, wax dëgg yàlla ca jaaruwaay ba la jaar. li ma leen wax keroog ne leen tiitaroowul baayam yu baax yi mu am. tiitaroowul baayam yu baax yi mu am, ndax toog rek naan sama baayam mel ni, kooku naxwa la, naxwa jaahiliya, kooku xamiya la, xamiya jaahiliya. te yonent ca fatxu Makka
la waxoon ne nañ ci génn alxuraan wax na ko ci suratul fatih hamiyal jahiliya ma tudd naxwa jahiliya ma tudd waaw ndeysaan aha summa tarakaha gannaaw ga bàyyi na ko baada xiinin gannaaw ab diir summa topp axada mu jàpp tariqa al qutbi yoonu qutb ba shahidi ba ji siiw al aalimi al kabiri borom xam-xam bu mag ba abil abbaasi sayidi ahmad al habib ibni muhammadin al mulaqabi bil gumaari kiñ doon dàkkantale al gumaari as sijil maasi wala as sijil maasi as siddiqi kay ko jóg siddiq nasaban ci askan radiyallahu taala anhu lii nag danañ ko xadaf ci yenn nusax jawaahiri mu jël tariqa Seydi Abul Abbas Seydi Ahmad al Habib bi ala baadi man ci lenn ci ñi nga xam ne loo ñeel na ko lisnu ndigal fiiha ala baadi man lugal arabiya lu jafe firi la ci lenn ci ñi nga xam ne maanaam ci kenn ci ñi nga xam ne loo ñeel na ko lisnu ndigal fiiha ci tariqa ba summa tarakaha topp mu bàyyi tariqa boobu baada muddatin gannaaw diir waaw ndeysaan ndax moom dañ koy téléguidé alayhi ridwanullah summa laqiyahu topp dajee nag ki fonde tariqa boobu nag fi aalami nawmi ci aalamu nelaw maanaam ci gént baada mawti yi gannaaw bu góor googu dee wa wadaa góor ga teg na faahu gémmiñam ala fiihi ci gémmiñu Cheikh Tidiane radiallahu anhu ci gént gi wowata moom qaabitun mi ngi aji jàpp ala lisaani cheikhi làmmeñu Cheikh Tidiane radiallahu anhu wa laqanahu mu sako nag isman tur woo xam ne dana ko zikar fi tilkal xaalati ca jamono jooju mu gisee ko ci gént googu hakada nii saminaahu lañ ko déggee ñun Ali Harazim Sidi Ali Harazim nee na nii lañ ko déggee kat min sayidina ci sayidina cheikh radiallahu anhu mu nettali ñu ko nee na gannaaw bu mu jàppee tariqa boobule bàyyi na ko gannaaw ga nag gisante nag borom tariqa bi ci nelaw kooka jël gémmiñam teg ko ci gémmiñu Cheikh Tidiane jàpp làmmiñu Cheikh Tidiane sako aw tur cheikh radiallahu taala anhu thumma zakarahu topp tudd na tur wa muddatan ab diir wa tarakahu mu bàyyi ko góor gi nag mi ngi fi jógee tuufiya cheikhul madkuru rabi al muharram ñeenti fan ci weeru muharram la gaañu aama xamsatin wa sittina wa miatin wa alfin atam junne ak téeméer ak juróom benn fukk ak juróom maanaam bi Cheikh Tidiane amee fukki at ak juróom ci kaw suuf ci zaahir la fi góor gi jógee radiyallahu taala anhu thumma axada topp mu jàpp an il waliyi saalixi lmalaamitiyi waliyu baax wa kay ko jóg malaamitatu almalaamitiya da ngay dégg ñuy wax ne naxnu saada malaamitiya maanaam du ñu feeñee karaama du ñu feeñal karaama du ñu feeñee ak yiw ngir xër nit ñi ci ñu ñëw ci ñun wala ñoddi leen déedéet ñun ku nekk rek yaa nga ca la nga war a nekk baykat ba ma nga ca toolam ya bu dee sax borom jamono la tailleur ba ma nga ca atelier am bu dee sax mi ngi bokk ci mafatixul kunuz dégg nga commerçant ba ma ngi ca boutigam ba bu fekkee sax mooy saaxibul waqt waaw ku jàngalekat ba ma nga ca école am ba bu fekkee sax minal abdal waaw ku
koo gis rek ma nga ca lam war a nekk ak lu mën a ràngoo ci wilaayatu ak siddiqiyatu. ñun suñu tariqa bi noonu la mel, waaye du tariqa fa gëddën. waaw maa ngi koy wax ci koor gi, bés bu set ñu invité benn groupe ñuy bakk ak di exagérer ak di comparer ak di kawel ki ñu wax ne mooy seen kilifa ci kaw yeneen i kilifa. tu ko amul expertise ci lëf waru caa def seede. ki ngay wax ne moo mel nii te yow noona meloo ca nen nga gën koo melal noona ci ñeneen ñu ni mel, kooku doo ko xam noo koy tuddee. waaw ñu mujj amatuy sëriñ, ay mbër rek lañu am. bés bu seen ñu indi benn écurie bi dem Sen TV, bala dem TFM, bala dem Walfadjri, bala dem RTS, bala dem DTV, ku nekk di bakk. waaw ku nekk di bakk dem nag ba ci ñàkkee teggin Seydi Cheikh Ahmed Tijani radiyallahu taala anhu. te Cheikh Tidiane waaje waxoon na bu yàgg, te nga bàkk sa mbër bañ ci boole waa Faas. mbërum janax lu mu rëy rëy taxul mu saf muus. yooyu dafa mët a muytu. waaw moo tax malamiti bi am na ñoo xam ne dañ daan feeñee sax yenn sikki yi ngir nit ñi bañ leen jàppee weliyu, waaye bu dee malamiti yetu nag ci yoonu Cheikh Tidiane mooy mel na nga war a mel rek. te doo woote. mel na nga war a mel te doo woote. mel na nga war a mel te doo woote. lu dul nag kiy waxtaane xéewalu yàlla, kooku yàllaay wax ci làmmiñam, woote wut. waaw nee na gannaaw ga jàpp na ci yoonu góor gu màgg gile Abul Abbas, ma axada an alwali salih almalamiti Abil Abbas Seydi Ahmed Tawash. Seydi Ahmed Tawash nazili Taza dëkk la, wa biha tuufiya, foofu la faatoo Taza laylata thamina ashara min jumaada lula, guddik fukki fan ak juróom-ñett ci jumaada al ula. jumaada al ula xenna moom ngeen di wax maamam koor. maamam koor du moo njëkk ndeyam koor, mu ngoog maamam koor mooy weer wi topp ci rakki gàmmu rakki gàmmu maamam koor mooy jumaada lula. su ma juumee yéen wala fi ngeen jubbanti ma. ay jumaada lula dal mooy weer wi topp ci rakki gàmmu. bu ñu gàmmoo rakki gàmmoo ci topp, weer wa ca topp moom la ñuy wax déedéet maanaam jumaada lula mooy rakki gàmmu, ngeen baal ma, mooy rakki gàmmu jumaada lula. jumaada thaniya mooy maamim koor. waaw jumaada lula mooy rakki gàmmu, mooy weer wi topp ci gàmmu. jumaada thaniya mooy maamum koor. dégg nga rajab mooy ndeyu koor. Shaaban mooy baraxlu. mu ngoog Ramadan di weeru koor. wolof moom tabarkalla wolof la tudd. tuufiya mi ngi faatu leylata thamina ashara min jumaada lula, guddi fukki fan ak juróom-ñett ci rakki gàmmu. aama arbaatin wa miatayni wa alfin, atum junne ak ñaar téeméer ak ñeent. 1204 ci juddu ci hijratu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wax nañ ne Cheikh Tidiane radiallahu anhu mi ngi juddu 1150, kon 1204 fekk na mu am 54 ans. kon góor gu baax gi bi muy gaañu Cheikh Tidiane am na juróom fukki at ak ñeent ci kaw suuf. walaqanahu sana Cheikh Tidiane isman aw tur ci turu yàlla yi. wa qaala lahu mu ne ko ilzamil xalwata wal waxdata wa dhikra, taqoowal féex ak wéet
ak tudd tur wi wasbir da nga muñ xataa yaftax allahu alayka neel ci loolu ba yàlla ubbi la fa innaka yow tanaalu da nga jot maqaama aziman mu rëy mu mag waaye fa lam yusaacidu sayiduna Cheikh Tidiane nanguwut radiallahu taala anhu fa lam yusaacidu dimbaliwut ko ca loola sayiduna radiallahu anhu mag ñi sayiduna rek leen daan wax sidna Cheikh ndeysaan fa qaala ilzam hada dikr taqoowal tur wile taqoowal tudd zikaru tur wile ba Cheikh Tidiane bañee mu dindi charta ba moo tax mu ne ko waddum alayhi sax ci min gayri xalwatin lu dul ngay soxla xalwa wala waxdatin lu dul ngay soxla wéetaay fa yaftaxu lahu alayka ala tilka alxaalati te yàlla dana la ubbi ci xaalatu boobule fa dakarahu tudd ko sayduna sang suñu Cheikh Tidiane radiyallahu anhu muddatan ab diir wa tarakahu mu bàyyi ko wa waqaat Sidi Xaraasi mu ne tàbbi na lanaa ñeel ñu maaw ànd ak góor gi radiyallahu taala anhu karamatun ay karama adidatun yu yéeme Sidi Xaraasi ci boppam xamante na góor gi te nee na karama yu bëri yu yéeme adidatun yu limu karama yu limu dox na suñ diggante maag moom wa waqaat tàbbi na lanaa ñeel ñu maaw ànd ak moom radiyallahu anhu karamatun ay karama adidatun yu limu wa sami'tu minhu dégg naa ci moomaa yun bi wa ala tasrifihi fi tilka albaldati luy xam le ne moo yore soppatu mooy soppatu ci dëkk boole di Taza wa axbarani xabaare na ma it bi ma yasiluhu ci la danay jot ca fi nga xam ne dana fa yegg ci maqaama yu kawe sayiduna radiallahu anhu min almaqaamaati ci maqaama waaw wa axbarani xabaare ni ma ci la nga xam ne yasiluhu dana jot ko dana yegg fa dana jot ca sayiduna sang suñu radiallahu anhu min al maqamat ci ay maqaama xatta ra'aynaaha dund nañ ba gis ko nag walhamdulillah ñu ngi sant yàlla ci loolu wallahu moom kot la ñeel al minnatu xewu qaddasa allahu sirra cheikh sayidi ahmad atijani radiallahu anhu nena summa intaqala min al maghrib ila nahiyati sahraai mu tuxoo maghrib nag jublu ca wàllu saxra qasidan di aji jublu zawiyata cheikh sayidi abdulqadir ibni muhammad bil abyad zawiya cheikh sayidi abdulqadir bii nga xam ne zawiya bu am taasir la ak jeexit ci dundu cheikh sayidi ahmad atijani radiallahu anhu xam ngeen ne biñ koy jox fatxu gu mag gi sax ci eer yooyu la nekkoon diggante zawiya ba diggante atwaat ak shallala waaw abu sanqud bil abyad ci barab bu ñuy wax la abyad fa la suñu mbokk yooyu dikkoon fi di sëti cheikh sayidi ahmad tidiane yu baax yooyu gane si woon ñu il y a 3 ans fa la ñu jóge ñu sayidi ahmad di turandoowu maamam ak doomam sayidi bachir fa aqaama mu sax bihaa ca barab boobu muddatan ab diir kama taqaddama nim jiitoo woon ndax wax nañ leen bi mu ñëwee Faas nekk ci foofa am na ku ko wax ci ñooñ kashfu ne ko dellul sa dëkk bi mu delloo nag di jaabante diggante foofu waaw nekk na ci barab boobu le wax nañ leen lu tolloog juróomi at summa gannaaw ko intaqala la tuxu ila Tilimsaan kama taqaddama aydan niñ ko waxee ci ba muy jógee foofu pour war a demi xaji summa intaqala topp mu toxoo min Tilimsaan jógee Tilimsaan qaasidan fas yéene alxajj xaj li baytillahi alxaram wa ziyaarata qabri nabiyihi ak ziyaare qabru yonentam bu tedd ba alayhi salaatu wassalaamu kama taqaddama nim jiitoo woon ena fa lamma wasala ba mu yeggee nag ila baladi waawata loolu la nusxa bi def am nañu def azawawiya moom bii nag izwaawata la def am nañu def ila baladi waawia ak la azawawiya bi qurbil jazair ci wetu
Jazair. xam nga Jazair mooy réew ma waaye capital ba Jazair la. samia la dégg bi cheikhil imaami sëriñ ba day imaam wala aarifi alhumaami aarif bu mat la mu doon ci xam yàlla qudwatil muttaqiina di royu waayu way ragal yàlla yi wa umdatil muhaqqiqiina tey sukkandiku waayu way dëggal yi ak way wut dëgg. abi abdillahi muy sayidi Mahamad bil fatxi moo tax boo gisee ñu naan Moodu Fata maanaam Mahamad lañ ko tuddee waaye ñu fatxa miim ga. ibni abdillah waaw xam ngeen ne am na histoire ak góor ga Nadifi moo tax ñu tuddee ko Mahamad bil fatxi ñu naan alaaji Moodu Fata suñu baay bu baax boobule. kii it boo ci Maghrib nag dafa siiw Mahamad yu bëri dañuy fataa miim yi moo tax ñu naan Mahamad bil fatx wala Mahamad fatxa Mahamad fatxan. bàyyi Cheikh Tidiane ci ñooñu la bokk Mahamad la tudd waaye dañuy fatxa miim gi waaye cosaan li nag mooy Muhammad radiallahu taala anhum ajmain. Mahamad bil fatxi moo tasee góor googu Seydi Abu Abdillah Mahamad bini Abdirahman al Azhari kay ko jóg Azhar laqiyahu tase naag moom wa axada anhu tariqa alxalwatiya mu jëlee ci moom tariqa alxalwatiya. ñu bëri dañu foog ne Cheikh Tidiane mi ngi jëlee tariqa alxalwatiya ci Seydi Mahmoud al Kurdi waaye kooku daf ko def kilifa def ko muqaddam tarbiya ko it ci tariqa alxalwatiya ni muy xala ñëwee. wa kaana li haada cheikh radiallahu anhu saytun kabirun jolloore ju mag ju rëy wa atbaaun kathira akum topp mu bëri wa atbaaun ak way topp kathiratun yu bëri wala wa ñeel na ko zawaya kabira ay zawiya yu mag. kii moo jox Cheikh Tidiane tariqal xalwatiya ci yoonu ajam ci dëkk bi ñuy wax Izwawata ca wellu Jazair. tuwufiya mi ngi faatu rahimahullahu fatihal muharram ci njëlbeenu muharram bi muharram di ubbeeku maanaam ci fan yu njëkk yu muharram aama thamaniyatin wa mi'atayni wa alfin. atum junne ak ñaar téeméer ak juróom ñett 1208 kon boobu Cheikh Tidiane radiallahu anhu mi ngi am 58 ans bi góor gi di faatu ndax Cheikh Tidiane ni ngeen ko xamee 1150 la juddu radiallahu taala anhu. bu jógee fii nag dana dugg ak ñun ci Cheikh Tidiane jógeem fii ak duggam Tunus ak yafa xew ak duggam Égypte ak yafa xew ak duggam Xijaaz pour aji Makka ak yafa xew yooyu danañ ko jottalikoo ci duruus yi di ñëw bi idnillahi tabaraka wa taala. hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. amin.